di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di jiital ci nuyoo bi waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ñoo ngi leen jiital ci nuyoo bi ñoom ñëpp ñoom njaboot gépp mboolem njaboot gépp di leen nuyu waaye di leen siyaar ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides ñoo ngi leen ci nuyu di leen ci siyaar bu baax a baax ak ci ndigalul Serigne Amdi moom sëñ Modou Mbenda Fall xalifa général de Baye Fall suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ci ay cëram ba li mu fas yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mu def ci lu kawe njortam ak mboolem ndigalul Serigne Fallou Fall ibnu Cheikh Sakor Fall xalifa Cheikh Sakor Fall ñoo ngi leen ciy nuyu bu baax a baax a baax a baax ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ñoo ngi leen di siyaar bu baax ci ndigalu Serigne bi ak mboolem njabootu Serigne Mouhamadul Moustapha Fall gépp mi nga xam ne mooy taw maam Cheikh Ibrahima Fall jiite liggéey bi ak mboolem njabootuk Serigne Bassirou Fall gépp ñoo ngi leen ciy nuyu bu baax a baax ak mboolem njabootuk Serigne Mor Talla Fall gépp ñoo ngi leen ciy nuyu bu baax a baax ak mboolem njabootuk Serigne Abdoulaye Fall Ndar gi yëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax ak mboolem njabootuk Serif Assane Fall gi yëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax ak mboolem njabootuk Serigne Aliou Fall Mbawor ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax ak mboolem njabootuk Serigne Mbacke Fall gépp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax ak mboolem njabootuk Serigne Modou Mbenda Fall ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax ak mboolem njabootuk Serigne Abdou Sakkour Fall gi yëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te den siyaar ak mboolem njabootuk Serigne Saliou Fall ñoo ngi leen di nuyu bu baax moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak mboolem njabootuk maam Saliou Fall Daarul Xafoor ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te den siyaar ak mboolem seex yi nga xam ne ñoo yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina muy seex yi maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te den siyaar nuyoo bi ñu koy teg ci seen loxol imam muy Serigne Djili Mbay xalifa Serigne Ibrahima Mbay mi nga xam ne ni moo nekkoon ilimaani maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak mbooleem taalibe yi ak mbooleem xarit yi ak mbooleem soppe yi ak mbooleem dëkkandoo yi ak mbooleem dëkkandoo yëpp ak mbooleem xarit yëpp ak soppe yëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar ak mboolem mbokki Jolof yëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar bu baax a baax ci turu Serigne bi ak mboolem njabootu Serigne Baaxe Gay Jolof ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax ak Serigne Ousmane Ndiaye Jolof ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax ci ndigalul Serigne Fallou Fall ibnu Serigne Abdou Sakkour Fall ak mboolem njabootuk maam mboolem njabootuk Serigne Abdou Sakkour Fall gépp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen siyaar ci ndigal loo xam ne nii dafa bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalifa général de Mouride ñëw ci moom mooy gor bu mu koy gorloo nga xam ne ab gor la boo xam ne da koo jox ca Thiel Jolof la koy gorloo foofa ay tool yoo xam ne nii moom da koy liggéeyloo yónni woon fi Serigne Bassirou moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké porte-parole yoonu Mouride mu ñëw wax ko ci Isnu Rabra di tombeek nag le 16 nag lay tombeel le 16 février lay tombeel ci weer wi la ñu jëm kon ñëpp ñu bàyyi ko xel te xam ne ay tool la yoo xam ne yu yaatu la ab liggéey bu yaatu la mu wocce nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ndax lim bokk ak ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne nit mën naa sant ay bokkam waaye mënut a jatt ay bokkam nit mën naa sant ay bokkam waaye mënut a jatt ay bokkam daal di wax ne nit nag mën naa ëppale ay bokkam waaye mënut a ëpp ay bokkam daal di wax ne nit nag mën naa raw ay bokkam waaye su àndut ak ay bokkam aw doxinam du rafet sëriñ bi nag bëgg nag ànd ak bokkam yëpp ci liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ Touba di liggéeyloo mu ci woo ñëpp nag bàyyiwut góor bàyyiwut jigéen bàyyiwut mag bàyyiwut ndaw ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp buntu kër yi yëpp mu tudd ñoom ñëpp mi ngi leen di woo ba ci kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor kon su ko defee rek dañuy jox sëñ Modou Ablaye Guèye su ko defee dana soññee ci wàllu daayira yi yëg ñi nga xam ne nii ñoo féete ci kër sëriñ sunu sëriñ Cheikh Modou Fallou Fall di ñaan suñu borom yàggal ko fi njaboot suñu Sakkoor gépp di ñaanal mboolem taalibe yi suñu borom dolli leen ak wér ak kàttan ban mën a ànd ak sëriñ bi ndigal li ko sëriñ bi sant bu nuyoo sëriñ bi rek mooy nuyoo ñëpp kilifa ñi ngi teewlu di wax ci kàddu sëriñ bi mi nga xam ni mooy sunu kilifa ci liggéey bii ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha jox mu jugee ci kilifaam di gor bu muy am fële te Thiel ci mboolem ñi nga xam ne dañoo aju ci sëriñ bi te féete ci wàllu Touba ak Mbàkke te liggéey bi di liggéey boo xam ni sëriñ bi daf ko fonk ba wax na ni képp koo xam ne aju nga ci kër gi ak képp ko di soppee mi ngi la ciy woo ci liggéey bi nga xam ni
Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha da koo jox Cheikh Modou Fallou di ci jiital nag daayira yi nga xam ne ni ñoo aju ci kër gi di ko tàmbalee ci daayira Sikarullah bi nga xam ne ni njiitul daayira bi mooy Serigne Abdou Sakkoor Diop moo xam ne jiite daayira bi ñu ngi koy woo ak mboolem képp ko aju ci daayira bi di woo waa Jannatu Salaam Serigne Ousmane Guèye ca Touba Olom ga ñu ngi koy woo di woo waa Tawfeex Serigne Biram Guèye ak mboolem njaboot gi mu ko àndal ak taalibe yëpp di woo Serigne Mor Talla Mbodj ca Daaru Tanzil ñu ngi koy woo ak mboolem ñu aju ci kër gi soxna yi nag ay jàmbaar la ndax ñoom liggéey bu ñëw kenn du leen ca man ñu ngi ciy jiital soxna Ndey Fall ndax moom mooy kilifa liggéey bi ca Touba Ndaamaatu ñu ngi koy woo ak mboolem waa Ndaamaatu gépp ak ñi mu ko bokkal di woo soxna Aram Seck ca Touba Baye Fall ga ñu ngi koy woo ak mboolem ak njabootam ak taalibe yëpp soxna Jee Fall Daaru Tanzil ñu ngi koy woo ak mboolem ñi aju ci liggéey bi di woo Serigne Cheikh Awo ca Touba Mbàkke ak Daaru Marnaan ñu ngi koy woo di woo mboolem ñi ngànk liggéey bi yëpp ci fédération Kër Serigne Abdou Sakkoor Fall di wax ni Serigne bi nag dafa wax ni képp koo xam ni sa yaakaar mi ngi ci Kër Serigne Abdou Sakkoor nga ñëw ca liggéey ba ak mboolem ña ngi koy àndal njaboot geeg mboolem bul fa bàyyi kenn addiya yi tamit képp koo xamee ni nii am nga looy joxe Serigne daayira bi nga xamee ni mooy fédération bi rawatina section bi nga xam ni ñu ngi koy wax ñëpp di ko bokk ci ñu ci bari muy xidmatu Cheikh Abdou Sakkoor te njiit la ci bokk di jëwriñ ja Serigne Abdou Sakkoor Bey ñu jiital ci Serigne Baye Ngunda Fall ak Serigne Ousmane Touré Baye Fall képp koo xam yaa ngi ci biir réew mi ak bitim réew sa addiya bu jaaree ci ñoom wàcc dina agsi ci liggéey bi te njaboot gi nga am ci réew mi nga yabal leen ci liggéey bi ndax sëriñ bi kat addiya ji kat fu ab taalibe di liggéey ñu ngi woote addiya waaye jëf ji kat moom la sëriñ bi gën a soxla ci liggéey ba kon nag fépp ab taalibe nekk ku nekk bitim réew te am ngànt te sa njaboot nekk fi tamit nga yabal leen ñu ñëw ca liggéey ba képp ko am addiya jooy jaarale am na ay numéro yu ñuy joxe mu ñëw jaar ba ci sëriñ bi mu ñëw loolu daal mooy ndigal li nga xam ni moom la sëriñ bi woote. ci ndigal li ñu jox jëm ci kër si Abdou Sakkoor Fall muy ndigal loo xam ni mooy suñu njariñ tey ak ëllëg ndax kat taalibe amul leen lu ndigal rawat na Baay Fall ndigal nag jëpp na jëpp du kër si Abdou Sakkoor Fall ndigal nag fu ma saa jógee kër Sëriñ Tuubaa du kër si Abdou Sakkoor Fall du boy kër si Abdou Fall yëpp na raw na kër si Abdou Sakkoor Fall kon ñu ñaan sama borom ñu nañu daan ndigal fi yëpp jaar yëpp mu jaar ko ba jeexee ci jàmm ak salaam fi ñu ko bëgg ñu defe ko nii ñu ngi woo ñëpp nag sooñ ñëpp kër si Abdou Sakkoor Fall raw na kër si Abdou Fall gépp ñu ñaan sama borom def ñu dugg bismillah dem génn ci alhamdulilah dafa la ne barke si Abdou Sakkoor ak sëñ Fallu sooñ nañ murid yëpp nag bàyyiwuñ kenn kuy murid rek yaa ngi ci biir si Abdou Sakkoor ba sàkkee lépp jeex koo xam ne bu sàkkee lépp jeex na ba wootee war nga wuy si di jooxal rek ndigal loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci suñu kilifa gii ñu toogal muy sëriñ Fallou di xalifab sëriñ Abdou Sakkoor ak mboolem njabootu sëriñ Abdou Sakkoor gépp yegg ci sët yi nga xam ne ñoo sëtu ci sëriñ Abdou Sakkoor ñuy woo ñëpp ci ndigal li nga xam ne moom moo jóge ci sëriñ Mountakha ñëw ci sëriñ bi sëriñ bi wax ne mi ngi ciy woo mboolem sëti sëriñ Abdou Sakkoor yi nga xam ne ñu ngi ci tund wi fuñ mën a nekk rek ak mboolem turandoo sëriñ Abdou Sakkoor yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ak ñi newul ci biir dëkk bi fépp foo xam ne ab taalibe ngi fi daal sëriñ bi mi ngi lay woo ci liggéey bi ndax ab taalibe moom amut lenn lu dul ndigal te ndigal bu jógee jóg rek moo ñu war te moom mii kat yàgg nañoo wax nañu ndigal moom bu jógee rek amatuma lenn lu may déglu dem ci ndigal la rek kon nag képp koo xam ne yaa ngi doon déglu ndigal tey xaar bu woote nañ daal di jóg te xam ne ndigal lii nga xam ne moom la ko sëriñ bi jox ànd na ak tawfeex ak yaatal ak liggéey bu kawe kawe kon nag ñun ñëpp ñu gën a takkaat ndigg yi te yeesalaat laxasaay yi te gën a waajal ko te xam ne li ci sëriñ bi bëgg rek mooy li nga xam ne moo ñu ci jariñ tey ak ëllëg kon sëriñ bi wax na ne mi ngi ci soññ mboolem taalibe yëpp ñi nga xam ne dañoo yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall nii ko Matar ñu ngi limee léegi ci liste boobu nga xam ne li ko tàmbalee kër sëriñ Modou Moustapha Fall ba ci kër sëriñ Saliou Fall Ngunda ak maam Saliou Fall bu Daaru Xafoor ñu ngi ciy woo buntu kër maam Cheikh Ibrahima yooyu yëpp ñu ñëw ci liggéey bi nga xam ne nii moom lañ jox sëriñ Fallu te mu fas yéene koo jóg ànd ko ak ay bokkam moo tax mu yaatal ko liste boobu ngir woo ci bokkam yooyu yëpp ñu ñëw ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne moom ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem kilifa goo xam ne yaa ngi ci yoonu murit tey déglu kàddu ndigal ndax ndigal moom bu jógee ñëpp a nga ca biir koo xam ne ni yaa ngi déglu ndigal rek yaa ngi ci biir ndigal loolu moo tax sëriñ bi yaatal ko di ci def ak yaatal ngir digganteem ak ñëpp ndax moom ñëpp la am leen teel jàmm waaye ñëpp la seqal ak wóllëre ak rafetal la nga xam ne it moo ci topp
mooy mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bii nga xam ne moo di Touba sëriñ bi wax ne na mboolem fu fi ab taalibe nekk wala ngay soppe mbaa ngay wëllëre nee na nañ daal di waaj ñun ñëpp te fas yéene takk suñuy ndigg bis bi nga xam ne ci la ñu war a départ bu jotee ñëpp ñu ñëw fii ci kër gi fii ci kër Serigne Abdou Sakor gi fi la ñuy déparé jëm ca liggéey ba nga xam ne ma nga ca Jolof Ceen Jolof waaw ca Thiel Jolof kon nag ñun ñëpp ñu waaje ko noonu te bàyyee ko xel noonu koo xam ne yaa ngi Touba rek nga waaj ko ba loolu bañ laa bett ña nga xam ne tamit ña nga nekk ci tundu Jolof mooy xam waa Touba Linguère ña nga xam ne ñoo fa nekk di njabootu sëriñ bi séeréer yi ak naar yi ñëpp sëriñ bi ma nga leen di woo ci liggéey ba waa Ndoka Sarr yi nga xam ne tamit ñoom naka jekk di njabootu sëriñ bi yàgg ànd ak sëriñ Abdou Sakor sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo ci liggéey boobu ngeen ñëw ànd ko ak moom ñi nga xam ne mooy daayira bi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru ñoom ñëpp it sëriñ bi mi ngi leen di woo góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwul kenn ñi nga xam ne ñooy daayira bi nga xam ne ñoo nekk Thiès ñoom ñëpp it sëriñ bi mi ngi leen di woo góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwul kenn ñi nga xam ne ñooy daayira bi nga xam ne ñoo nekk Kaolack ñoom ñëpp it sëriñ bi mi ngi leen di woo góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwul kenn ñi nga xam ne ñooy daayira bi nga xam ne ñoo nekk Mboro ñoom ñëpp tamit ci tund woowu sëriñ bi mi ngi leen di woo góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwul kenn ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal gépp ak mboolem taalibe yi nga xam ne nii ñooy tuddoo kalimatu laa ilaha illallah te aju ci kër maam Cheikh Ibra ak fu ñu fi mën a ajoo kon nag ndigal laa ngoog woote baa ngoog sëriñ bi nag dafa wax ne ndigal day jëfe ko lëndëmuk fajar la loo ciy gën di xuus muy gën a leer ñàkk gee jëfe nag lëndëmuk timis la looy gën a dem muy gën a lëndëm kon nag yàlla nañu yàlla dimbali ba ndigal li saa su ñëwee ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëggee wasalaamaaleykum wa rahmatulah. bu jotee ndigal dañ koo bëgg a dimbali rek suñ Tuubaa joxe na ndigal kon nañ wéy ca tool ya dem liggéeyal sëñ bi danga ko bëggee amaat jaajëf sëñ bi nag noo ngi koy sant di ñaan mu yàgg fi lool ndax wax dëgg yàlla képp ku lay woo ci yoonu sëñ Tuubaa bëgg na laa jariñ tey bëgg laa jariñ ëllëg kon nañ góorgóorlu fas yéene bu bis baa rek ñun ñëpp ñu takk teew fa ni ko sëñ bëggee ñu defe ko ni ñoo ngi jéggulu nag ci kàddu yi. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum. ñuy nuyu bokki taalibe yëpp. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yëpp. di nuyu dëkkandoo yi. nee na di nuyu dëkkandoo yi. di nuyu ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Rafal. nee na di nuyu ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Rafal. rawatina kër Abdou Sakor Fall gi. nee na rawatina waa kër Sëriñ Abdou Sakor Fall. naan ci woo sëñ Mourtala. nee na mi ngi ciy woo sëriñ Mudu Mourtala. sëñ Mortala. Cheikh Mortala Fall. sëriñ Aliou Fall. sëriñ Moustapha. ñoom sax ñoo jëwriñ yi. nee na ñoom kat nañu xam ne ñoom ñooñu ñooy jëwriñ yi. nee na liggéey bi ñoom nañ xam ne seen ab liggéey la. nee na dañ koo teg rek moom ci loxoom. waaye nee na lépp luy doxal kër Sëriñ Abdou Sakor Fall. nee na ñoom ñooñu kat mu lim ñoom ñoo ko yore. nee na kon na ngeen xam ne yéen lay waxal. nee na yéen na ngeen ko jotali ci taalibe yi. ak kóllëre yi. nee na moo xam ñi yaakaar Sëriñ Abdou Sakor Fall. ak soppe Sëriñ Abdou Sakor Fall yépp. nee na ñu xam ne Sëriñ Abdou Sakor Fall moom ndigal. su masaan jógee kër Sëriñ Tuubaa ñëw ci moom. nee na balaa am jàmm moom loolu daa noppi. nee na bu doon tey moom fii mu nekk nii fi la ko fekk. nee na fa mu ko déggee rek la moom lay daal di gonte moom Sëriñ Abdou Sakor jëm ca tool ya. nee na du fa xaar mbaar. du fa xaar sàkket yu ñuy defar. du dem ci garab. nee na ci diggu tool ya lay nekk. banam jeexe. nee na kon nag. nee na ginnaaw loolu ñoom mënuñu ko xëy na. waaye nee na ñoom kat dañuy jéem rek. waaye nee na ndax ñoom kenn mënu leen a dab. waaye nee na ñoom ñi ngi jéem de. nee na bu ñu jéemee rek. nee na ñoom ñooñee ñoo ñëw gàttandu leen. àggale neen ba lañ bëgg a defal sëriñ bi nee na ñu defal ko sëriñ bi. kon sëriñ bi nee na ndigal la ngoog. ku ci bëgg a jariñu na nga ñëw. nee na mooy jariñe tey ak ëllëg. nee na ku bëgg xéewal na nga ñëw. nee na lu ci waay fas rek da nga ko ci am tey ak ëllëg. kon sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. nee na ñi war a wax ñëpp wax nañ. nee na li ñu fi war a wax lépp wax nañ ko. nee na kon nag ñun nañ am aw déggin. nee na wax kat li ci am solo. nee na ak dégg da cee am solo. nee na liggéeyal sëriñ bi nag. nee na amul retraite. amul defoon naa démb. nee na defoon naa démb tey du ma def tey. nee na amul liggéeyoon sama waajur liggéeyal la nu ma. kon liggéeyal naa Sëriñ Abdou Sakor. kon liggéeyal naa Sëriñ Abdou Sakor. kon warumaa ñëw tey. nee na liggéeyal Sëriñ Tuubaa kat amul loolu. nee na feeg yaa ngi man rek.
jéema la dem soo mënta dem soo munta dem nga joxe la nga am nga joxe la nga am ndax yoonu Baye Fall noonu dong la ndax nee na yoonu Baye Fall kat noonu dong la jëf jëf ak ñoqi ak ñuqi loo ci mën loo ci nag nee na loolu nag loo ci man nag nga dem def ko nga dem defal ko sëriñ bi sëriñ bi nee na jërëjëf